man damay laajte yenn sénégalais ay nit lañ wala ay lan lañ yéen depuis kañ ñun lañ leen permettre jigéen buy sëy ngeen di yàq daram naan ko sa jëkkër da lay utiliser est-ce que yéen vous vous rendez compte yéen ci li ngeen di wax ampleur bi mu jël yéen nit kuy sëy même pas 1 mois ngeen dugal ci ay boppam ay sa jëkkër da lay utiliser ay sa jëkkër day liggéey sa kaw wax yi nan ngeen ko mën a waxee yéen jigéen buy sëy neewoo leen ko sëyal ngeen koy wax sa jëkkër da lay utiliser jëkkëram bu ko doon utiliser ñoom dinañ tëdd ci seddu leen ci boobaax ci kër néeg bi ñuy tëdd konoon chambre à coucher boo xamante ne buy wax la ñuy law bu ko doon utiliser wu ko ba léegi du tey la koy utiliser lan moo tax sénégalais duñu xalaat seen wax ji rëy na seen wax ji ñaaw na wax am na doo leen maanu ngir yàlla ku nekk jéem a xool fan la dëgg bi boo ko mënul nga noppi ci Salma may ma tuuti bruit bi mais yéen ngeen topp doomu jàmm ji chaque jour di wax ju ñaaw sa jëkkër da lay utiliser gis nga jëkkër sang la ku ci yoroon sa jëkkër tey xale yaa ngi ni xale yu góor yi takkatuñu kenn xale yu jigéen ñu lamb bëri nañ góor jigéen yi bëri nañ fi sañu moroomu jigéen yaa ngi fi ampagaay bëgg a sëy mënuñoo sëy kenn takku leen ñuy takk sëy génn ak nit ay 7 ans jëm kaw mënuñu fexe ba takk leen tey ñiy xasta ñëpp la plupart kenn amu ci jëkkër wala far bu dëgër boo xamante ne leer na leen ki ngay gën a suba dina la takk faale la jëntiw la xale yu góor yi léegi dañuy dem di takk ay américain moo leen gën a ñu takk jigéen sax boo xamante ne liggéeyul léegi jigéen buy takk góor buy takk jabar déjà day xool première lu muy njëkk a xool mooy sa situation ndax baax na góoru sénégalais sa situation ndax baax na ndax nekkoo cas social moom nag jëkkëram bëggee na ko ak benn tànkam bëgg ko te yàlla rek tax siggal ko sagal ko takk ko te ummi bu utiliser wul boos dina ko utiliser am leen xel nit ki day sëyloo leen ko mais li ngeen dugal ci bopp nit ki rafetul te mën na indi ay problème seen diggante bu boobaa bu sëy bi tasee nag ku ci nekk am nga ci àq nit da ngay wastu àq loo mën a wax nga wax ko ñoom ñaar ñoo wax téléphone enregistrement génnul dara génnul bu nit taal vidéo am di wax ba ngeen gëm ko wala di xas kii wala di xas kële noppi leen ngeen maandu ci yëfu jàmbur ndax ñoom ñaar ñoo wax téléphone ki créé cagnotte ak ki moom cagnotte bi seen yoon nekku ci noonu ngeen ci dugal seen xaalis dugg ci maanu leen ci ku ci xaalisam bokkul noppi ci nga maanu ndax gis nga lii dafa nekk loo xam ne dafa garaaw seen wax rëy na ñaaw na rafetul dara nit kuy sëy da ngeen di maanu ci sëyam mais sa jëkkër ñoom dañuy gis ay commentaire te lii dafa déstabilisant te lii rafetul bos bu demee ba gis ci boppam ba fipp di doxanee ne na ak ummi am na ci ñoo xam ne seen loxo dugg ci ndax wax yu ñaaw yëpp boos gis ko bu fippoo nag ba mu dal ci jabaram dina indi yeneen problème génn leen ci ay waxu sëy dafa nekk loo xam ne dafa sacré sëy du ay foo nit bu takk nit ndax ci ay boos bu tey bu takkee ummi ndax daf ko bëgg a utiliser loolu tôt ou tard dina feeñ mais c'est pas le moment ngeen toog ci ay kanamu caméra di wax ku ne yor sa écran di wax ngir yàlla régler leen te ngeen bàyyi seen wax ju ñaaw ji ngeen di wax